ba metti na yàlla na leen yàlla defal jàmm. ñu ñëw nag ci ñaari couple yu rafet yi seen couple bi Kaliphone man tey yàllaa ma dimbali ba dëkku naar yi bokkut ak Amérique su doon Amérique ñu ngi teg eau de javel yi ci suite bi ci douche bi teg ammoniac bi ci waañ wi kon dama ko naan tër naan ko ndax man yàlla dafa def béti mii dama ko bëgg ba awma ci moom sago man dama bëgg béti bërki démb bi Aziz Ndiaye di ngénte wax naa ko fii ci sa live bi su ma tourné kuñ ne kii mooy diw kii moo sañse kii moo nàngam duma xool kenn waaye ba béti génnee dama yuuxu ba kër ga ma nekkoon dañ ma ne mbaay li la man leen sama fan sa baagi man béti laa bëgg sama biir xol mooy sama star biir Sénégal moom laa bëgg jëkkëram nag nekk suma rakk di suma xarit baax loolu moom Baye Ndiaye tey su ma déggee ñu ne seen sëy dafa am problème Kaliphone lu may metti lay doon lu may metti lay doon man nag yàlla daf ma defal sutura defal ma tawféex defal ma jàmm joo xam ne fi mu nekk nii na ma la ko waxee woon rek dund chinois laay dund mind my business sama yoon nekkatul ci kenn waaye am naa droit nag su ma amee lu rafet ma wax ko béti ak Baye Ndiaye lii nga xam ne ñu ngi koy wax sénégalais nag baaxoowunu ñu ci bari baaxoowunu fen waaye mën nañoo yokk xanaa Pape dafa amati appel. ñu ngi dégg live bi yéen a lay dégg bu baax a baax. non léegi dafa kale woon mais laa ñu lay dégg. waaw su ma doxee ba dégg Baye Ndiaye mu ne béti fase naa ko su boobaa dinaa ci mën a débat su ma doxee ba dégg ñu ne béti ne Baye Ndiaye fase na ma dinaa ci mën a débat waaye sànq demoon naa ca live fu Adamo mu nàmpal ma ne ma béteeg Baye Ndiaye nangama ma ne ko est-ce que am nga la ci leer ba ma waxee damaa yuuxu daanu fa ay gàngari supp jalañ dóor sama bopp ci miir bi përier ne ko lu ma dal yaa ma koy teg lee tax du may dugg sa live di dem ci Kaliphone mu may jox jàmm yow su ma yéegee fii nga yéegal sama tension bi génne sama rapide daaneel ma yaa ngi dégg waaye maa ngi ñaan daal ci kattanu suñu borom bu tedd bi ci barke weeru koor wu tedd wii ci yërmande suñu borom bu baax bi nga xam ne moo mën te mooy takk sëy yi ci aras sëyu béti beeg Baye Ndiaye yàlla bu mu tas sëyu béti beeg Baye Ndiaye yàlla bu mu tas yàlla na leen yàlla defal jàmm yàlla defal leen sutura yàlla taxawu leen yàlla musal leen ci cat parce que couple bi dafa rafet Baye jantal booy la béti jantal woman la Baye boogaa la am na personnalité góore yiw na béti dafa jongama béti dafa jekk béti dafa saf jigéen ñaar ñi tey macha allah bu ñu amoon doom bu dee jigéen Veyden lay doon Veyday lay tudd bu dee góor Aminta Bachan lay tudd ndax doom ju rafet la ñuy nar a am te ñoom ñaar dañoo nobante soo seetaanee xewu Aziz Ali Ndiaye bii bu béti taxawee di fecc Baye Ndiaye nga ca ginnaawam di ko xool rek di ko xoolu mbëggeel ak dama laa nopp su Baye Ndiaye taxawee nit ñi di wax ak moom béti nga koy xool bëtu xoolu dama laa nopp cat nag baaxul yal na yàlla dindi cat ci diggante béti ak Baye Ndiaye yàlla bu ñu tas yàlla bu sëy bi tas bu dee dafa tas yal na leen yàlla boole waat ndax kat sëyu ñaari xale yombul de Kaliphone ñaari xale yombul surtout ñaari xale yu ndaw rafet ku góor ka jantal ñu am maanaa ñépp teg leen bët foog cat di ci am ndax match bu amul mi-temps bil du dugg football boo gis su ci mi-temps amul bal du dugg mi-temps mooy waral joueur yi dem naa ni ndox ñu changer attaquant yeeg remplaçant yi ba mën a jël joueur yu bees yi dugalaat leen su ko defee bal mën a dugg waaye béti ak Baye Ndiaye
yàlla bu seen sëy bi tas ci kàttanu suñu borom bu tedd bi man de bu ñu tasee dina bokk ci li may gën a metti ci histoire Sénégal bu ñu tasee dina gën a nekk lu may gën a metti parce que man bugguma fu ñuy yàqee diggante bugguma fu sëy di tase bugguma fu naqar di amee rawatina nag koo xam ne dama koo bëgg te Betty man dama koo bëgg man lii moo ma dal musuma wax ak moom téléphone xaw ma ko ci maam Adama xaw ma ko ci maam Awa yàlla boole woon nañu ñu bokk liggéey di publicité kiy jaay diw yu baax yi buñ ma yónnee ay vidéo ma dugal ko ci sama sinap bi waaye xale bi man maa ko bëggal suma bopp man maa gis Betty ca pot ak Marichou gis ko rek ne man kii laa bëgga man maa bëgg Betty kon tey googu ma bëgg Betty Baye Ndiaye tamit nekk suma rakk Baye Ndiaye moom damay wax ak moom suma rakk la damay wax ak moom sinap ak lu ne muy suma rakk nekk suma xarit ndax magamay suma xarit Aziz Ale Ndiaye ak Elimane Lam kon tey foofu am naa fa parole waaye tey ñoom ñaar tey bugguma lii am ci te yàlla bu mu am te gëm naa ne incha allahu rabbi bu dee dañ ciy xaar loo xam ne nii gàcce la nar a doon su dee dañ ciy xaar loo xam ne nii lu nit ñi naan waxoon naa ko ak lu ñuy xam ne nit ñi dañuy reetaan gëm naa ne du ci am ndax même bu lu ñaaw amee sax gëm naa ne kilifa yu baax yii muy Aziz Ale Ndiaye Elimane Lam ak ñeneen du ñu seetaan Baye Ndiaye di fase Betty ndax Baye Ndiaye nag dafa nopp Betty sëy bu jigéen bi nopp na góor gi nopp waaw sëy bu jigéen nopp de góor bu nobee ca la sëy bay dëgër waaye jigéen bu nobee sëy du dëgër Baye Ndiaye dafa nopp jabaram yépp aasi suma rakk ja di ànd ak awali suma rakk chéri Njoogu Mbay moom la Baye Ndiaye jël ko muy aawo nopp ko loolu nag teral ko mu nekk Amérique yal na ko yàlla may omi sedd guy jëkkëram fonk ko respecté ko teral ko siggil ko Baye Ndiaye nopp ko mu pare jëlaat Betty waaye dama la ne Baye Ndiaye dafa nopp Betty dafa nopp Baye Ndiaye kon gëw ma ni sëy bi lu ñàkk fayda dina ko tas gëw ma ni sëy bi ay problème yu saw sawaan dina ko tas gëw ma ni sëy bi ay wax yu ñu kasaw ak ni ñu nettalee ni histoire bi noonu la demee dina ko tas waaw ndax Betty elle est très intelligent du nangu am jëkkër ju mel ni Baye Ndiaye àddina bépp di la teg bët ñëpp yéene la teraanga gi ñëpp ñee la ci teraanga gi ndax maay sëy ak rakki Aziz Ndiaye rek teraanga la maay sëy ak rakki Elimane Lam rek teraanga la maay sëy ak Baye Ndiaye rek teraanga la ñëpp dañ lay teg bët ñëpp di la xool tey am na loo xam ne bu dee danga ko nar a def lu nar a yàq sa sëy danga koy seetaan Baye Ndiaye tamit maa takk Betty rek tabaar fakal la macha allah rek teraanga la ndax dafa nekk ci xale bi Betty ñi ko nopp Sénégal bari na ndax Betty dafa jonga ma man de Betty bu ma ne woon mbaaye je veux me marier ma ne ko ata on va marier waaw bu ma Betty déclaré woon mariage suba ma yónnee ko warugar man dama bëgg Betty xaw ma lan la man Betty dafa rafet man Betty daf may daaneel Betty looy wër ci jigéen rek mi ngi ci Betty sooy wër jigéen 100% da ngaa bëgg lu baax rek déedéet dama ne man dama xool Betty kaw ba suuf sooy wër jigéen 100% yaram bu rafet macha allah taar reetaan souriru Betty xool nga Betty de souriru Betty yow dama yàgg xool Betty souriru Betty yàlla baax souriru Betty reetaanu Betty ay yaxi bëñi Betty moytul Baye Ndiaye porte la plainte de xoolal yow tamit Baye Ndiaye kaay wax la nag problème dina am de ma ne Baye Ndiaye problème dina am de bu yëpp yow di nga tax Baye Ndiaye porte la plainte dina la fekk di boo ko fase ma ni Baye Ndiaye problème juddu na boo fasee Betty ma takk ko Betty dafa rafet de man de nobuma kenn waaye Betty moom bu ma nee Pape je t'aime ma ne ko I love you nobbuma kenn nobantewuma kenn bu ma kenn nopp waaye bu ma Betty nee mbaaya nopp naa la ma ne ko acca lu ma yor ma jox ko
njëkkee takk goro yi takk ñëpp takk biti dafa jongama biti dafa saf jigéen biti dafa ku iñaanul Kaliphone boo nee jàkk biti xam ne jigéen pire nga tiim dafa jongama xale bi dafa jongama. maanaam bu doon ci côté xar day nekk di ay laadum bali. dama la ne bu doon ci côté xar du nekk laadum dañ koy génn yóbbu ko ci géttu nag ya. day romb xar yow dañ koy génn yóbbu waxuma ca nag ya ca gëléem ya lañ koy yóbbu parce que amul lenn lu gën a riche gëléem. te race bu baax ba. dafa jongama ñeneen waa ndar-ndar la kii kay ndar-ndar la mën a doon. waaw macha allah. ndar-ndar yi dafa jongama biti dafa jongama man daan naa ko seetaan moom ñoom Marichou ay Eva xam nga man dama daan seetaan biti Marichou Eva yooyu laa doon seetaan waaye bu ma mësaana xool biti rek dama naan xale bi moo leen dàq ñoom ñëpp dafa rafet dafa jongama macha allah yàlla bu ma ko catu mais dafa jongama de mais deram bi nuñ ko yàqee si fraction de seconde mu wër àdduna ñaaw na de. Kali sànq dafa am lu ma doon wax. ci laay fu aadama nit ñi dañu reetaan. dama ne. sànq dafa am lu ma doon wax ci laay fu aadama nit ñi dañu reetaan bay bëggat ji. ma ne leen dund pauvre dafa neex Kaliphone soo nekkee pauvre sa dund day neex parce que da ngay nekk ci jàmm. Kali dafa am loo xam ne ñun ñu ngi koy wut doomu aadama yi di ci teg seen bakken di ci rey seen bakken muy teraanga ak riis. ak tur te jigul doomu aadama ci Afrique dund pauvre dafa neex parce que Kaliphone tey biti su dee dañ ne jëkkëram dafa fekk message muy wax ak góor moo tax mu fase ko ci li ma dégg Kaliphone am na pauvre boo xam ne jëkkëram dafa fekk góor ci kawam mu di ko tëddee jëkkër ji ñëw ne ko kii kan la mu ne ko muus la te boo ko indi woon kaa ko fii kenn du ko dégg duñ ko may importance am na ñoo xam ne seen jëkkër bettu leen a góor daf leen bett sax gis leen ñii ruux juuta mbaay loo réeree biig waaye comme ay pauvre lañ siwuñu ma ne ay pauvre lañ bu jëm kaw bu jëmee kaw nit ñi du intéressé ñi parce que tojuñu fenn sànq xale bu jigéen ba dafa dugg ne mbaaya damay natt sama natt bi 22 millions laay def bés bu ne may teggil nit 22 millions 1 million par jour nga gis Adamo naan yéen pauvre yi bokk leen ci ma ne Adamo pauvre yi seen dund dafa neex ñoom bokkuñu nattu 10 millions bokkuñu nattu 15 millions bëccëg fukk la ñuy bokk wala semaine téeméer te semaine téeméer boobu dañuy def 30 personnes su ko defee ñu jël leket bind ci ay tur woo xale bi nga xam ne moo gën a ñàkk ñaan ca koñ ba bu ñu yëngalee ne ko kaay tebbi mu génne benn këyit ñu ne yee Fan Njaay gañe na wala Nogoy Jóob gañe na su ko defee Nogoy Jóob bu ñu ñëwee semaine prochaine mu ne maa ay tuur woo dijje ba fay ko ci ñaar téeméer wala ñetti téeméer ci 12500 yi muy teggi fay ko ci ñetti téeméer koñ ba mu dendal buntu kër bu ne mu ne la abal ma 16 jënd ñeenti paquetu crevette bu nekk 300 jënd ñaari kilo soble defar ay mbuusi ndoxam toog teg misigam ñu koy wuy ji teguñu seen bopp problème parce que ñoom xam nañ ñi yoruñu dara dañuy tayal sax lem seen yëre yi dañuy jël rek ñuux suñu waree génn dañuy ubbi armoire bi rek yëre yëpp daanu yëppay daanu ndoo ñu xool ba ca kaw rek daal di jël rek sàngoo génn dem foo jëm ñu ne tuuru famille laa jëm nga dem ci tuur ba ñu baas mbedd ma baare koñ ba du jàll fen du jàll ñu fanaanee fecc ba bër set duñu lal baas kuy ñibbi pont dina dëgg sa tànk bi wala ay weñ wala ay yaxi jën te loolu su ko nit koo xam ne ku siiw la defoon wala ku riche wala ku am xaalis bu subaa ñu xas la ne dañoo yebaate mbedd mii ñuy jël di tuur waaw di wane ne dañoo am xaalis di baare koñ bi moo tax dund pauvre dafa neex xam nga nag pauvre yi ñu ci bari dañuy xeeb li leen yàlla defal mais yàlla daf leen may xéewal ñi nga xam ne dañoo pauvre ñàkk yàlla daf leen may xéewal may leen teraanga fii ci kaw suuf parce que ñoom dañoo am liberté tey Kaliphone pauvre bu defoon taatu neen buñ la ko yónneewee ne la Kaliphone am na benn xale bu jigéen bu tudd Nogoy Njaay boo fi wootee léegi ne xale bu jigéen bi Nogoy Njaay la tudd mi ngi tudd dëkk ci banlieue bi ay taatam xoola 2 personnes duñ la seetaan waaye buñ la nee doomu millionnaire bii def na taatu neen barke alxuraanu karim live bi def 150 000 personnes
moo tax pauvre dundam dafa neex nit ñi dañuy ñeewaate rek waaye ñoom man pauvre yi laa ñee parce que dañu nekk ci jàmm ñoom ñooy dund gu leen neex semaine bu jot ñu am doom ngénte baare ko ñi def nu mu tudd booli vermicelle ci nu soos ak ñetti dogu yàpp bu ci nekk am ñaari yax bu ñu lekkee soos bi ba pare lekk vermicelle ba desitu palaate ñu jox ko xale yi jiiroo ko xew moo dem fekk mairie yay fecc xale yaa nga yor yaxu vermicelle di maraatu dañuy nekk ci jàmm nekk ci seen salaam ambiance gisoo quartier pauvre ni muy neexee fa la football ya fa la open press ya fa la tànni béer ya fa la simb ya fa la ci cant ya fa la bëree ya fa la lépp ne ñoom happiness la ñuy dund dañuy nekk ci jàmm te kenn du leen kaa ñooy tànqalante ñooy xeex ñooy xuloo ñooy dóorante cin seen kaa ñoom seen biir lañ koy lijjanti du ñëw ci population bi kaawu pauvre ci biir pauvre yi ñoo koy lijjanti du ñëw ci population waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk nag ci kaw nit ñi xam ne dañoo am teraanga ñoom bu ñu doxatee sax mu ñëw ci public bi waaye tey am na sëy yu bari yu tas te ñëwuñu fii mais ñii nag yàlla moo leen may ñu am tur yàlla moo leen may ñu am daraja. wax naa ko sànq nee naa ko Géejawaay chaque jour say tas. Pikine chaque jour say tas. yëmbal rek yëmbal rek tey Dakar fee 500,000 junni sëy bu tas lañ fa. mais kenn yëmbal toj nañ fa 40 R4 jigéen. tey jii jàmm gën boo fa demee wekki nañ ñeenti bakkanu di xola ñeent fukki bakkanu xale yi jigéen tey seen jëkkër a ko wekki. nga dem Kër Massar toj nañ fa 37 bëtu jigéen nga dem Pikine nag ak ginnaaw raay ak ay Géejawaay jigéen boo fa waxal tey ji ci koor gi mburu mi da koy poñse ndax wekki nañ seen ñaamu bañ yëpp waaye du dem kaw Mermoz boo fa sëqatee dóor fa sa jabar rek wala nga saaga ko bu subaa mu ñëw ci politique bi nga dem Fann Résidence xoola nga kalaake porte bi ci sa jabar rek bu subaa mu dem ci kii noonu la ci réseaux sociaux yi noonu la moo tax gisoo dund pauvre dafa neex da ngay nekk ci jàmm nekk ci salaam def lu la neex doomi pauvre réewande jig na ko doomi pauvre day def lu ko neex waaye doomi borom alal bu réewee ñu xas ko saaga ko yàq ko lu mel ni talaatay ndeer ci kii bi doomi pauvre li muy def sañ na koo def mën na taxaw ci mbedd mi saw def lu ko neex boo ko wanee ne doomi diw bi ñu bàyyil ma baadoola bii waaye tey doomi borom alal bu taxawoon ci mbedd mi saw bu subaa ñu saaga ko ndey ne dafa yabaate baayam dafa yab nit ñi réew mi dafa yab nit ñi dëkk bi dafa kii dëkk bee doy waar siw du jàmmi borom kon bëti daal jàppaatal sa jëkkër ji Baye Njaay jàppaatal sa jabar ji ngeen sëy ay xale ngeen da ngeen toll ci bëggante yàlla may la nga am jom am fulla am fayda am teraanga nangoo liggéey kenn xamula ci lu ñàkk fayda doxuloo ci lu ñàkk fayda dunduloo ci lu ñàkk fayda nga am fulla am fayda li fi sa mag tegoon tànkam fa nga teg sa tànk waaw ndax tey mënoon nañ ne Aziz Ndiaye milliardaire Aziz Ndiaye fulla ak fayda Aziz Ndiaye personnalité Aziz Ndiaye nangoo liggéey Aziz Ndiaye am teraanga ñu naan Baye Ndiaye bandi Baye Ndiaye woyu Baye Ndiaye agresseur waaye yow da nga ñëw nga ne Aziz ñoo bokk benn ween wu ñu nàmpe dooma gën a gore foo teg sa tànk dama fay teg sama tànk foo jaar dama fay jaar parce que yaay sama référence waaw yow da nga noppal Aziz moo tax barki démb Aziz ne tëf doomam ji gis sa jikko mu neex ko mu tudde la ko parce que Aziz daf la nawloo kon yow Baye Ndiaye tu es une référence dans ce pays nga fekk nag ndar-ndar bu rafet bii hey maa nopp béti man Baye Ndiaye am nga problème je suis amoureux de ta femme béti dafa rafet nga ñëw fekk xale bu jekk bii nga xam ne boolewul dara ak wax kenn mësu koo fi dégg ci lu ñàkk fayda kenn mësul génne ay taatam kenn mësul génne ay lomotifam kenn mësu koo bett góor kenn mësu koo àtte góor taxawaalewul baalewul cagatuwul toxul naanul deful lenn lu bon moom biti man day dégguma ko réputation baax théâtre nag ñëppay théâtre mu théâtre joué rôle am ba joué rôle am jeexee dafa toog fa mu toog ca Tëngéej ga mu dëkk nit ñu baax ñëpp bëgg ko moom biti nit ñu am maanaa ñëpp bëgg ko ñëpp nag mënuñu laa bëgg ndax loolu suñu borom bi ñu bind sax amu ko am na ñoo xam ne ñu ngi ko bañ waaye toog biñ ko toog bañ ko ak yéene giñ ko yéene lu bon ba tey mësuñu koo gis ci lu bon mi ngi sàmm kàddoom
mi ngi sàmm dundam mi ngi sàmm personnalité am sàmm image am sàmm googu mu sàmm image am ba am personnalité am fulla am fayda am jom am teraanga loolu nga ko nawloowee ba tax nga takk ko kon tey téel sa jabar te xam ne jabar ju baax nga am góor nag mën naa bon parce que man dama dégg ñu naan ex jëkkëram wala ex faram moom lañ ne moo ko message moo ko nangam am na góor ñu bon am na góor ñoo xam ne da nga leen di fase wala ngeen génn ba bàyyente mu dégg ni sëy nga mu ne du la bàyyi fii Amérique da ngay gis góor goo xam